barahaamu mi jëmmam jamooy usulu moo jokku ñas xaqanta doon rasulu barahaamu mi jëmmam jamooy usulu moo jokku ñas xaqanta doon rasulu jëm na alam xel yi ci xeet ak meen waa maanaama fardu daan na rasulu jëm na alam xel yi ci xeet ak meen waa maanaama fardu daan na rasulu taqañ wile ci der wile maa yéemu tawaytu baaya lem billaay moo jiitu donnu fi yonen xaqan meloom we feeñal xuusal ba daj maanaama dal di waari baraama doo ko gis ci góor ñi kudul barhaama xam-xamam lottal naa lottal képp ku daa fi kañ rasuulu liiral diwaanu sitti xam rasuulu gàmmul yonen gu mel ni gog barhaama nopp musut koo dégg cey barhaama Adama mi nekk ak yonen moo jiitu ñëwal ci baay rek daal di xam lu jiitu yonen tuddu Adama ju ay doomam ba Yàlla ne kuntu la doonoon waayam asul usul la suulu woon ci biiram mooy jaam te bés ba jaam xewut rasuulu ko dub yonen yaa bëgg a xam kay laaj ko barahama ñas moom rek a xam rasuulu bëgg naa yonen ba doon ko cey barahama tuuroon yonen carte ba doon barahama adduna yëpp li leen joxoon suñ góor gi lii duy téere téereel ci baay tànqal ci géeju faydu buur yi di ñëw ci neegu banko min ka biram di jooy fukkal barahamay kaala waa Sénégal soobul te ñëw bul yéexee man faydu maay ki leen dinaa yeddiire ku ñëw ci baay sag yéexe rek ngay reccu buntu yonent bang fa kër barahama medina baay medinatu rasulu maa ngi sujjoot dëggal sa doon rasulu salli ala muhammadin wal ali baraamu mi jëmmam jamoy rusulu